هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. salaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi nuyu naa ñëpp. seen mbokk la professeur Abbas maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ko ñaanal suñ bopp. am na mbokk mu doon laajaat njëriñ yi nekk ci garab gi ñuy tuddee dambal wala yenn ci njëriñu garabu dambal noonu la tudd nag noonu mooy turam. waaw dambal laaj wu am solo la, garab gu yéeme la. moom garab gi nga xam ne moom la ñuy waxtaane kon mi ngi cosaanoo fii ci Sénégal. am na ñu ko xamul nag waaye fii mooy cosaanam, foo ko mën a gisit xamal ne fii la cosaanoo. garab gu yemambaay la ndax diggante fukki mètre ba fukki mètre ak juróom. mi ngi bokk ci genn ngiiru gàncax gi ñu tuddee biñoñaacé, les biñoñaacé. soo demee ci ngir googu ci famille boobu nga xam ne ca la garab gi cosaanoo ca la bokk, danga ca fekk lu mat juróom benn téeméer ak juróom fukki xeetu gàncax. yii ay garab la yu mel ni moom ci wàllu jëmm, yii ay ngajj lañ, yii ay gàncax la guy law. waaw muy garab gi nga xam ne nag ginnaaw Sénégal fii mën nga ko fekk ci yeneen réew. waaw waaye fii la cosaanoo. mën na meññ, garab gi mën na dund ci bërëb yi nga xam ne dañoo tàngul tàngaay bu jéggi day waaye seddu ñit. waaw moom climat bu digg doomu rek. garab gu muy meññe la nag, gis nga firim yooyu, meññeentam yooyu garab gi mën na meññ ba meññeent yi di jege suuf. waaw garab gu mën a meññ la moom garabu dàmbal nga xam ne moom la ñuy tuddee Kigelia africana. am na ñuy wax Kigelia africana. waaw kenn ko ne xëy na ni nga koy waxee rek, ñi naan Kigelia africana, ñi naan Kigelia africana. am na ñu koy tuddee Makalinta. waaw waaye turu ko nit ñi bëri xamee mooy dàmbal. waaw dinañ ko tuddee tamit arbre à saucisse. waaw arbre à saucisse ndax melukaanu meññeent bi, melukaanu fruit bi dafay njëriñ ay saucisse. waaw yooyu ñuy dagg dégg ko tuddee saucisson. gis nga ni melukaan bi ni mu bindoo noonu la fruit bi xaw a mel. moo tax ñu jox ko tur woowu moom garab gi ñuy waxtaane tey. bokk na ci njëriñu garab gi soo demee ci xobi garab gi dinañ ko fajee wàllu biir buy metti, siburu, tawat yi wàllante ci wàllu sëy te bëri nañ, yaatu nañ. waaw ak cancer yu bëri. waaw am cancer buñ la wax ne amee nga ko, nga dellu ci xobi garab gi mën na la kaa fajal. waaw boobaa da ngay wut ngëbu loxo. ñu teewlu ma bu baax ñi amee yàlla nattoo benn ci xeetu cancer yi. ngëbu loxo ci xobi garab gi ñu tuddee dambal, moom ngay boole ak juróom-ñaari doomi petit cola, baxal ba mu bax nga teggi di ko jël par digg kaas. su demee ba sedd digg kaasu weer, suba ak bëccëg ak ngoon, ginnaaw boo lekkee ba noppi. traitement la rek lu nit ki di topp. waaw ndax cancer yi li ci ëpp ay tumeur lañu, ab néewi la buy làqu ci yaram. léegi nag loo continuer jël traitement bi rek mu koy reesal ba keroog yàlla di ci def sutura. waaw xob yi dinañ ko fajee wàllu hémorroïde ak tawati estomac ak pays ak taw di ñuy tuddee syphilis. waaw wut ci ngëbu loxo rek baxal, waaye boo koy baxal du yàgg. waaw
juróomi minute rek ci litre ndox digg kaasu weer suba ak bëccëg ak ngoon. xasum garab gi day faj waaw ndax jigéen ji nga xam ne wàllu gis mbaaxam dafa perturbé dafay tardé dafa jaxasoo dana toog diir bu yàgg di ko gis te kat dara jotu ko waaye maanaam nekkul jigéenu wérul ndax jigéenu wérul du gis mbaax waaye moom lu tollul ci jamono jooju waaye teewul daal moom mbir yi dañoo jaxasoo xas mi danañ ko fajee xasum garab bu dàmbal waaw wala jigéen ju sëy lu yàgg amul doom yi koy waral nag bëri na waaw am na bi ñuy tuddee endométriose ci gar jigéen la pour mu ñàkk am njaboot xas mi da koy faj waaw xas mi traitement la ci xeetu cancer yu bëri waaw surtout nag cancer bi jàpp res moom la ñuy tuddee cancer du foie waaw cancer du foie ku amee xas mi mën na koo faj boobaa da ngay wut ñetti xas nga boole ko sump waaw sump da ngay jël juróom-ñaari doomi sump ak ñetti xas sump bi da nga koy xolli nga baxal ko ñetti xas yi ci litre ndox ba mu bax nga teggi digg kaasu weer soo ndékkee soo añee soo reeree moom it traitement booy def la di ko topp waaw waaw ak cancer bi jàpp ween it mën nañ ko fajee ci anam bi ma ko waxee moom it sump bi nga koy booleel baxal ko xas mi di ko jëlee noonu waaw ba ci wàllu tàngaay yaram baax na ci ba ci kii amee jàngoro jooj nga xam ne ñi ko amee dañuy daanu daf leen dikkee ay crise ñuy daanu crise ñu tuddee ko épilepsie waaw feebaru bopp la rek waaw boobu it xas mi lañ koy fajee waaye dañ koy booleeg xasum xoos kon nag da ngay wër xasum garabu dàmbal boole ko xasum xoos benn bu ne ñaari xas nga baxal ci litre ndox digg kaasu weer suba ak bëccëg ak ngoon waaye ba ci tawat rein yi waaw bu mu ci mën a doon nag waaw tawat yi jàpp roñoo ba ci wàllu estomac ba ci kii seere rek wala ki biir buy daw yàpp waaw ba ci tawat woowu nga xam ne ñi ko amee da seen tànk mooy néewi waaw néewi bu métti li ci ëpp benn tànk bi lay jàpp waaw danañ ko fajee ba ci wàllu siburu waaw tawat boobu moom lay médecine di tuddee éléphantiasis xam naa su ma xamoon tur wi ci wolof wax leen ko éléphantiasis ñi ko amee benn tànk bi lay ëpp lu muy jàpp te dafay néewi ba jaaxal borom waaw yenn saay sax mu néewi ba tàmbali dafa def góom waaw kooku xas mi da koy faj xasum garab gi ñuy tuddee dambal bu ko defee borom da ci naan waaye buñ ko bu wutee ci xas ma baxal ko ba mu sedd mu di ko raxasee tànk ba di ko nettoyé ba ci wàllu siburu ba ci tawat yi jàpp yàq waaw waaw ba ci tànk yi néewi waaw ba ci ay saan ba ci mettitu biir waaw wàllu ulcère it garab gi baax na ci xasum dàmbal ba ci biiru tànj waaw ba ci góom yu taw wér yooyu rek loolu nga def ko mu të waaw xas mi la ñuy wal ba mu mokk def ko sunguf nga di ko ci suy waaw ba ci biiru tànj bi def naa wax nañ ko ak jàngoro ji ñu tuddee bilharziose waaw ba ci ay tàpp sungufu xas mi ngay jaxas rek diwtiir di ko ci def di ko ci diw ba ci wàllu ulcère waaw ulcère xas mi ngay baxal ba mu bax nga tegg ko xel ci kaas suukaree ko lem naan saa yoo lekkee ba noppi kaas gu mag waaw ba ci sax wàllu kër gi baax na ci ki nga xam ne dafa néew kattan moom xasum garabu dambal baax na ci kon nag xas mi boo koy fajoo mën nga cee baxal ñett yu yem ci litre ndox di ko jël par demi kaas suba ak bëccëg ak ngoon
waaye ba ci jigéen ji nga xam ne dañuy wax loolu rek wax secret yi ci nekk rek, jigéen ji nga xam ne dafa xeeb lim yor ci wàllu ci dënd bi ween yi da koo xeeb, mu bëgg mu xaw a développé tuuti, ñu ne ko da ngay wut sungufu xas mi boole koog sungufu gàncax gi ñu tuddee 4 côté, moom ngay jaxas rek da nga ci na tolloo rek. waaw nga wal leen ñoom bañ mokk, nga jaxase ko karité di ko ci maase ndànk, mun na ko yokk. waaw ndax it am na jigéen ñi nga xam ne loolu daanaka complexe la ci ñoom. waaw am na ñi nga xam nag dérangé wu leen, nee neen yàlla bindee rek doy na leen. waaw bu dee wàllu reen yi moom it digle nañ ko ci wàllu tawat yi jàpp xëtër yi yu bari, tawat yi ñuy tuddee xureet, ba ci wàllu biir buy daw. waaw moom it dafay traité wàllu ñàkk am njaboot, te yi koy waral bëri na ci sëy yi ngay sëy lu yàgg amoo doom ku jigéen, ba ci góor sax nag. waaw ndax it mën na jàppale góor gi nga xam ne gàllankoor gi ci moom la, ba ci wàllu soqat, ba ci góor gi nga xam ne dafa gaaw jot boppam ci sëy. waaw day gaaw a yegg. wàllu fibrome, waaw fibrome tamit baax na ci moom reen wi. wala ku lekk lu am tooke, soo lekkee lekk bu am tooke mu sonnal la, lu am poson, ñu gaaw wutal la sungufu reen wi, nga jël ci kudd def ko ci kaasu ndox mu tàng, xaar mu nugg nga naan ko. bu ko defee mën na la cee dimbale ba loolu bañ laa lor. waaye ba ci jabet. waaw jabet nag da ngay boole reen wi ak xas mi baxal, yow diabétique bi, benn bu nit am ci ñett rek nga baxal ci litre ndox, digg kaasu weer, suba bëccëg ngoon. ba ci ki nga xam ne dafay seere fu mu toll. waaw ba ci biir buy daw. waaw ba ci biiru tànj boobu nga xam ne borom su demee gannaaw kër lu ratax mooy génn ci moom. waaw ñoom ñëpp mën nañu jël reen bi di ko jëfandikoo, ñett ba ñeenti reen yu yem ngay baxal ci litre ndox, digg kaasu weer, suba ak bëccëg ak ngoon. ba ci matt jaan digle nañ ci reen wi. waaw bu ko defee ñu baxal ko ba mu baax rek, teggi raxase ko bërëb bu matt ba nekk, waaye ñu jox borom mu naan ci. bu ko defee mu wàccee dangar bi. moom reenu garab gi ñuy tuddee dambal. waaye dara nag ëppul solo it fruit bi nga xam ne mooy langu noonu ci garab gi, meññeent bi, ndax lu baax la ci wàllu rhumatisme, ba ci arthrose, ba ci ki jékki-jékki rek am yëg méttit ci wàllu ñaari donjam yooyu, góor gi nga xam ne ñaari donj yi dañuy métti wala ñu néewi. waaw néewi wala di métti, ñaari donj yi fare ci awram, boobu digle nañ ko ci. waaw doom it mën nañ ko weer ba mu wowal ko def ko dóom, wala boog lakk ko def ko dóom laa bëgg a wax, ñu di ko fajee góom yu taw wér yooyu nga xam ne borom lu nekk jéem na ko wérul. waaw kooku mën na ko cee dimbale. waaw ba ci wàllu tension bu yéeg, doom yi baax na ci. ba ci jabet, waaw baax na ci. ba ci ki amee soccet, su dee jigéen am na soccet yi jigéen ñi am seen kanam ci seen awra, am na ñi am soccetit ci seen cëru turukaay dugub bi. waaw mu doon soccet bu fa làqu rek, yenn saa yi ñu jaawale ko hémorroïde fekk soccet la. bu boobaa boo mënee nal doom bu tooy ba génne liquide bi ci nekk, toqal ko ci da koy faj. waaw ndox ma ci nekk da koy faj. wala nga daggate doom bi baxal ko, bu seddee nga di ko ci toqal, waaye nag boo ko mënee nal noonu moo gën a gaaw. waaw ba ci ki nga xam ne dafa jékki-jékki rek ween wi néewi di métti. waaw jigéen ju ween wi néewi di métti, yenn saa yi mu dal jigéen ñu naan sama doom jéem a géex. kooku da ngay wut moom it doom bi jaxase ko karité bi, doomu doom bi. waaw meññeent bi dañ koy lakk def ko doom, ginnaaw bu woowee ba mu noppi, doole ko karité di ko ci maase. waaye ba ci wàllu anémie digle nañ ko ci moom doom bi, ak mettitu biir, ak sax wàllu néew doole ci sëy.
moom it baax na ci waaw ba ci tawat yu ñu tuddee ngas. doom bi nag li ci gën mooy moom dañ koy sàjji mooy ngay wut doom bi nga dagg ko dagg yu yem yu sew weer ko ba mu wow waaw weer ko rek ba mu wow waaw jarul naaj parce que garab moom yi ci ëpp sax weer ko ci naaj day yàq ferñeent yi kon nag da ngay weer ba mu wow wooye nga wal ko def ko sunguf waaw sunguf su nooy léegi sax defe naa jarul sonn soo demee ci jaaykatu garab yi ñu jaay la sungufu doom bi dambal ndax ñoom dañ koy am ñuy jaay garab wolof yi boo ko defee nga jël ci kuddu gu ndaw di ko def ci kaasu ndox mu tàng bàyyi ba mu nëggu nga segg naan suba ak ngoon soo koy jëfandikoo ci anam yi ma wax nag yi may wax yëpp mën na la cee dimbale waaw sungufu doom it buñ ko jaxasee karité comme xas mi jigéen ji nga xam ne dafa doon nàmpal ay weenam daana wala ween yu tuuti mën na yëkkati ween yi wala mu yokk leen volume waaw wala mu yokk leen volume moo tax am na ñu am yitte ba di ci defar huile bi moo gën a noppale waaye na defarin bi sell te jaar yoon rek diw bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee ci doomi garab gi dafay développer weenu jigéen ci lu wér loolu am na waaw ba ci góor gi nga xam ne lim yor dafa xaw a xeebu ci awra bu di ko ci maase rek mën na ko yokkaat tuuti waaw yenn saa yi nag góor ñi dañuy jàpp ne boo leen ne lii mën na ko yokkaat dañuy jàpp ne yokk bi moom dafa war a jéggi daayoo waaw fekk nag tuuti lay doon rek quelques centimètres rek 2 ba 3 centimètres waaw ndax it am na góor ñi nga xam ne xëy na loolu mooy seen gàllankoor. kon nag garab gàngoog mooy garabu dambal garab gu bari njëriñ la bu mat a fonk la moo taxoon ñu taxaw ci rek indi ci yooyu leeral xam naa balaa ma tëj waxtaan wi ma fàttali mbokk yi may déglu man professeur Abbas garab gi nga xam ne man maa ko liggéeyal sama bopp dama liggéey genn garab bokkul nag garab gi may waxtaanee dama liggéey genn garab tuddee ko la roquette muy faj wàllu néew kàttan ci sëy te xam ngeen ne bëri na ci jamono ji ndeysaan waaw góor ñi koy dund bëri nañ yemul nag ci wàllu néew kàttan ndax baax na ci seere ak ballonnement ak yaram wuy métti ak coona ñi ko soxla sama numéro mooy 77 786 65 19 yéen ñiy dëkkee Ndakaaru ak fu waay mën a nekk mën na cee woote garab gi it am na Touba sëñ Moustapha Diop moo ñu fa nekkal numéro am 76 383 87 34 garab gi am na Mbour imam Diène moo ñu fa nekkal numéro am 77 636 66 36 su dee Kaolack oustaz Alioune Faye 77 121 79 46 su dee Thiès sëñ Paate Gueye 70 564 66 51 Louga oustaz Idrissa Wayel moo ñu fa nekkal képp ku soxla garab gi moom ngay woo ci 77 504 82 78 Ndar Baye Diop 77 965 45 84 Karang ba côté Gambie oustaz wala boog Baye Idrissa Ndiaye moo ñu fa nekkal numéro am 77 611 55 85 salaamaaleykum wa rahmatullah. هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله